أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد gannaaw sant yàlla ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi ñu ngi leen di nuyu dikkaat nañ ak yéen ci taxaw seetlu bi ñuy amal ci semaine bu nekk benn wala ñaar ñuy balax ñëpp di wax ni génn nañ ci tabaski bi waajal tamxarit yaa nga jëm màggal Tuuba jullit moom fu mën di toll rek suñu borom da koo teg ci yoon boobu la ñu tuddee siraatal mustaqim wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu di nuyu bu baax nag ñëpp waaye di nuyu suñu directeur général bi nga xam ne taxawaay bu rafet bi nga def ci tabaski bi gis nañ ko muy Cheikh Mohamed ci jumaa jeeg ajjuma yeeg taxawaay bi ñu ngi koy rafetlu bu baax télévision bi nag muy Sura Production taxaw seetlu bi ñuy def di gannaaw bu ñu jaalee nag képp ku nekk ci yoonu murit muy tiis bi nga xam ne moo ci dal muy Serigne Cheikh Saliou Mbacké di doom ci Serigne Saliou nekkoon mag ci Serigne Moustapha Saliou yal na yàlla yokki leeram xaari ko aljanna bi gën a kawe wàcc na ndax ab sëriñ yàlla dogalee mu nekkoon di jàng ak jàngale ubbi ay daara sëriñ Cheikh Saliou fépp foo xam ni amoon na ko muy suuf nekk place bu stratégie dafay tabax daara def fa jumaa loolu ku yeewu ci réew mi gis ngeen ko ci Touba Mbacké gis ngeen ko ci Ndakaaru gis ngeen ko ci Thiès ak Mbour gis ngeen ko ci noonu la ko toppee place yu am solo mu def fa juma ak daara nga xam ne bu doon keneen danaan fii day ab supermarché rek a fi baax wala station lii mooy taxawaay nitu islam nitu diine yal na yàlla fayal ñu ko ñu koy jaal ñëpp nag di waxaat nag ci Touba tuuti rek di wax ni Touba wax naa ko ajuma bi jàll ñu ngi ci ñàkkum ndox mu tar mais rootaay gu métti ci quartier périphérique yi yëpp ci dëkk boo xam ne wax naa leen ne leen 40 dañuy wax ne la 42 forages ma nga fa kon sabotage am na nañu bàyyi xel loolu te ñu ngi waajal dans 2 mois ñu dugg ci li nga xam ne mooy màggalu Tuuba ñàkkum ndox mi njëndum ndox mi ko rootaan bu métti gi laa ne métti na ci Tuuba ba foo ko natt métti na ko ñu génn ci tabaski bi métti ci askanu Sénégal xar jafe na xar seer na kenn mënu koo jënd boo gis ngeen ko dafa mujj lamb ndax ñu bari jënduñ man de xam naa ñoo xam ne ni ci tabaski bi ginaar la ñu jënd ndax amuñu lu ñu jëndee xar ay nit ñoo xam ne ndeysaan dañ lay woo ne la dañ la doon laaj ba xamoo fiy jaay ginaar xam nga loolu ku la ko wax rek boo amee xel li nga bëgg a war a xam mooy kooku da koy automatiquement da koo bëgg a jënd tabaski ñu woo ma di ma laaj ndax xanaa xamoo poulailler buy jaay ginaar ma ne xaaral ma làmbal leen kon loolu mooy wane ne tabaski gi métti na ci askanu Sénégal réew mi loofu na li réew mi lott nekk te am na ñoo xam ne train de vie bi ñu nekkee ci biir dëkk bi yëguñu ko su ma ko waxee nag mooy ñi nga xam ne ñoo jiite Sénégal tey Sénégal nit ñi ñoom sonn nañ mais ñi leen jiite sonnuñ de ñoom ñi ngi ci dund gu naat fàtte askanu Sénégal jàppale wuñ leen dimbali leen mais tabaski bi jàll na fii bis bu fi ñëw day jàll nit ñi pour social jàppale askanu réew mi jàppale dëkk bi dañ leen a seetaan googu nag moom moo mitti lool moo naqari lool moo tax toujours ma koy wax ne réew mi ku gën a ñàkk autorité réew Sénégal gisul ko ak nit ñu am xol bu laab bu baax pour dimbal askan bi vraiment métti na ci askanu Sénégal sonn nañ te gisuñu kenn régime bi fi nekk nag ñaari ati yàllaa ngi nii yàcc na yasar ma ne régime bi nekk ci askanu Sénégal ñaari atu yàlla ak léegi ne yàcc na yasar mënuñu dara jéemuñu dara xamuñu sax fu ñuy teg seen tànk ba pare boole ko nag ngistal gu mat sëkk ak lu am ñu jéem caa profité nit ñi xam nañ de ngistal ak mbooloo mu dajee nga profité ca
moo xam ci tabaski yi la moo xam ci màggal yi la moo xam ci dëj yi la moo xam ci fu mbooloo yi dajee la njistal baaxul de ak propagande gis naa ko ci tabaski bi itam propagande yoonu murit ak mel ni koo xam ne tey par exemple daal amaana ñi soxla man amuma ci ñoom soxla waaye bis bu ma amee soxla rek dinaa jéem a am ci ñoom dara. beneen tomb bi mooy Serigne Abo mi nga xam ne tey Sénégal yëpp a ngi koy seetaan Serigne Abo Mbacké Sylla dëkk fan Njaaréem fan kër gu mag jànge fan Njaaréem xam naa foofu de bu baax falaa jànge falaa génnee Njaaréem Buqaatul Mubaarak kër gu mag fa la ñu jàngee li nga xam ne mooy alxuraan ñun ñi fa la ñu mukkalee li nga xam ne mooy alxuraanul karim fa la ñu bindee li nga xam ne mooy alxuraan kaamilu alxuraan dëkk boobu nga xam ne mooy Njaaréem Abo Mbacké Sylla mii di wax foofu la génnee sëriñ la de ñëpp doonee sëriñ ndax ku mokkal alxuraan rek sëriñ nga de waaye ku bind kaamil de raw nga mokkal alxuraan bind kaamil jàng xam-xamu sharia yaakaar naa ba ñëpp dawee jëm États-Unis ak France ma nga daw jëm Makkatal Mukarrama nag na ngeen bàyyi xel ci ne ku jubul du fa nekk dëkk ba Makka ku jubut xamoo diine doo fa dëkk ndax ñoom pour ñu jaxasoo yow fokk nga nekk nitu islam comprendre diine xam alquran xam sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye ñàkk xam diine ñàkk jub du tax nga nekk foofu mën ngaa nekk yeneen réew yi nag fan yi nag lu bari wax na ko loolu mu wax nag mu ne mooy dëgg gis ngeen réew mi ñu nekk dañ fee xeexi yàgg xeex doomu daara ak dongab daara dañ jàpp ne réew mi nitu daara waru fee doon milliardaire kay jàpp nañ ne par exemple ku génnee ci école bi yow yaa war a am milliard yaa war a am moyen yaa war a taxawali entreprise réew mi nitu diine yi ak doomu daara yi bu ñu génnee tey ñoom li ñu taxawal ci dëkk bi nësax économie gu Sénégal gi yépp doomu daara yi ñoo ko téye loolu nag dafa yàgg danañ ci ñëw yàngal bu gën a yaatu tey ku génnee ci daara ji jàpp nañ ne waroo am xaalis waroo am milliard waroo nekk homme d'affaires pour lan loolu di combat bu yàgg loolu nag yéen doomu daara yi il faut ngeen bàyyi ko xel bu baax li nit ñi am te muy lu baax ci adduna bi ñëpp di ko xëccoo jàpp nañ ne ku génnee ci daara ji waroo koo am de da ngaa war a sonn oto bu baax sax waroo ko yor dañ laa war a yóbbaale dañ laa war a yërëm waroo am kër gu baax waroo am soxna su baax waroo am dara daal foo toll dañ lay yërëm dañ lay xool di la yërëm ak di la sarax donc nga war a génne ci daara ji taxawal li ñu tuddee nekk chef d'entreprise réew mi anakee Bocar Samba Dièye génnewul ci école bi de te multimilliardaire la gis ngeen fa mu mujjee dañ koo tooñ tëdd ci li nga xam ne mooy alalam Bocar Samba Dièye tam daan dugal ceeb bi fii ci Sénégal ay batoy ceeb génnewul ci école bi boo ko gisee mu sol mu woyof ba léegi mi ngi dem ci yoon ak a ñëw depuis 15 ans jàpp 20 ans ci ay milliards am yoo xamante ni bii daa am ñu ci tëdd te daan nañ leen ba ñu war ko koo fay sëriñ boobu te daara jëla génnee de ñoom Babacar Ngom génnewuñ ci école bi de sëriñ Xaadim Bousso bu Touba doomu daara la woon de te multimilliardaire la yal na yàlla xaare ko aljanna noonu nga koy toppee milliardaires yi nga xam ne ay yoonu mouridisme lañ dañoo dëkk Touba juddoo Touba yoroo Touba màgge Touba jànge Touba ci région bi ak Njaaréem liggéey ba yàlla may leen ay milliards ñu samp li nga xam ne mooy entreprise am njariñ lool nag ci réew mi ëpp fi njariñ ku ne ndax ku taxawal entreprise lu mat 1000 ba 2000 personnes ci réew mi di fa liggéeyee ñi nga ëpp njariñ ci dëkk bi ci réew mi bari na
am moo tax ñu naan Abu Amir Abu Mbàkke si la mbokkam yi yëpp laa xam njaareem ndax foofu rek laa maîtriser muy njaareem kër gu mag waaw ay nijaayam ay mbokkam yëpp ca daara jële génnee mokkal alxuraan bind kaamil dugg Dakar comme ñëpp di jugokat daanu ba yàlla ubbil koy bunt ba mu ami milliard mën a dimbale ay nit ba ñu nekk ay milliardaire taxaw ay nit nag ba ñu am alal kooku ñu xëy bëgg koo sacrifier ci ay fan tooñ ko lekk alalam téye ay otoom ba pare tëj ko ci kaso bi ba pare di ko tuumaat moo ne ba yëf yi doog a door lëndëmoon na nit ñu bari xamuñu woon ndax xamuñu woon turam parce que Sénégal bari na ay milliardaires yoo xam ne bu dul yi ñoom bëgguñu feeñ duñ wax ci rajo duñ dem ci télé yi mais tey ñi ci c'est rare nga gis sax ku génn di wax ne li muy wax amul wala weddi nax parce que nit ñoo ko xam ne dongom jaareem neexut a nax de donc lim la wax lépp indil na leen ci ay preuve leer looloo tax ñuy sàkku ci justice bi ñuy sàkku ci yoon réew mi réewu droit la mais réew mi réewu yoon la tey sëñ Abdoulaye yàlla na yàlla yokk leeram daf daan wax naan loolu tooñ la sax moytu leen ma dongom njaareem dafay ñëw dafay yeewu nee na dongom njaareem dafay yeewu daan ne nag njaareem nag dëkk la boo xam ni bu doon da nga faa dem def fa ñaari fan jàng fa doon dongo sax na la ko jaral maanaam jamono bi nga jàngal Alxuraan na la jaral nga dem njaareem rek doon fa dongo def fa ñaari fan wala ñetti fan ndax nee na da nga fa jëlee ci xam-xam ak barke ak xel mu rëy moo xam ne dana yéem ñu bari man de ñi ma xam ñëpp ñu jàngee njaareem ñu ci bari léegi de ñi ay milliardaire lañ ñi ay millionnaire lañ ba ci entreprise bi ñuy wax bu ñoom kii Jabi muy Abdoulaye Jabi Sénico ba ci waa Sénico ay doo ngay daara lañ mën naa cee tànn kenn koo xam ne rakk la ci Abdoulaye Dia ñoo bokkoon daara ja fa la génne bokk naa ci ñi ko doon téyel sax muy tari ba tari ba wàcc bu mokkal tey mi ngi fii milliardaire la te kenn xamu ko ndax du dem ci rajo du dem ci télé waaw muy Sénico googu ak ñeneen loolu nag soxot la ak iñaan goo xamante ni bii dafa yàgg am ci biir réew mi bu ñee sëriñ la imam la oustaz dongob daara la fu mu génnee daara ñu ne waaw ñu ne déedéet bu mu am oto wala daal yow pour nga tax yor benn oto bu ñuy coow di naan déedéet imam bi moo yor oto bi waa sëriñ bi moo yor oto bi waa sëriñ bi moom sëriñ bi war a yor oto bi dàq ci oto bi gën a cher di dimbalaati di def social moo tax man damay fier ci donga daara gi bi aboo waxee sëñ aboo ndeysaan ne leen man dongom njaareem gii laa génne di bawal waaye yàlla ma suturaal dimbale ba ma am li tey mu man ci naar yi lu kenn mënut Moyen-Orient bi mu man fa lu kenn mënut ci relation ci dimbale ay nit te tey buñ ko exploité woon mën naa indil Sénégal lu ne daanaa ko fi ne Sénégal léeg-léeg moom ay doom yoo xam ne bu leen état accompagné ñu indil réew mi ay milliards waaye malheureusement duñ ko def parce que dañuy xeeb dongob daara ndax jàpp nañ ne alxuraan jaag téere baag yooyu waaw tey ka génnee ca daara ji mooy dimbale ñu génnee ca école ba pare jël leen ñu nekk ay emploi loolu nag laa leen dañ ko yàgg xeex ci biir réew mi danañ la xeex baa ñu jéem laa tuumaal yàq der nga gis ay sagaru nit ñoo xam ne ni tekkiwuñu dara jànguñu dara ci Ndakaaru di génn di wax naan waaw sëñ bi kay milliardaire la waaye sëñ bi kay nangam sëñ bi lan yow defaloo réew mi dara indiloo réew mi dara ba pare doo borom xam-xam ba pare sëriñ si jàmbaar jàng ba pare génn diine mooy lépp loo jàng te jàngoo diine jàngoo dara loo xam te xamoo diine xamoo dara ak koo mën a doon jaag par ni yow dongo daara yi dañuy yénnee ci daara ji jàng tubaab ba dégg ko di ko bind di ko def lépp yow nag mënoo génnee ci école ba di xam ci daara ji dara tey dongo daara bi génnee ci daara ji mën na laa bindal leetar liiral la journal
lu mu bëgg a jëfandikoo ci tubaab mu def ko yow mi génnee ci école bi ne mënoo musa ko waane tey ba génnee foofu rek fortaatu lee mukk da nga koy jàngi bay bëgg a dee soxot googu ak iñaan googu moo yàgg ci réew mi moo tax fu ñu séenee rek kilifa diine gu yor xaalis rek la ñuy njëkk a def moo jéem ko nax moo tax ay dongam njaareem moo tax ma ne abo amir ñi doon jëflante moom dañoo xamul dongub daara te yaakaar naa dañ ko doon jéem a nax ak xam ne népp sëriñ la rek ñu ne nañ jaar ci kawam amaana lekk xaalisam nii nax ko sàcc ndënd yomb na waaye foo ko tëggee mooy jafe loolu nag tey réew mi am na yoon justice bi am na yoon ñu jéem ko lijjanti ba mu leer nañ ndax ay preuve am la yor gàccangaala ma sëriñ abo ci taxawaay bi dongob daara waaye ful la ak fayda ñu jàpp ko ci néewal ko doole tëj ko ci 6 mois ci loolu dara ba pare nag téye ay moyen nag ñoo gàccal réew mi dafa bëri ñu fiy wax ak dox jëm ci réew mi pour yor ko te indiluñ réew mi dara te duñ indil réew mi dara duñ indil dëkk bi dara loolu moo tax ñu ne boo nekkee dongo dara doo complexe da ngay am fulla mais da ngay am fayda yow loo yor diine alxuraan nekk ci li nga xam ne mooy sa dënn bi charia nekk sa dënn bi sëñ bi loo munut foo bëggut a àgg rek daf la neex li lay teg ca kaw dama yàgg wax ni Omar ibnu Abdul Aziz alxaamisu xulafaa ur rasidoon mooy juróomeelu amirul muminin bi gën a jub te dama wax ne ni mu doon gouverner lépp mi ngi ko doon tënk ci l'islam lenn ni français nekku ca woon te dañ ne buñ seetee ci gën a jub ak nguur ci ñi fi jot jaar ñëpp mooy Omar ibnu Abdul Aziz daawut sàcc alulu réewam daawut yàq alulu réewam daawut pasaree iñaanu toon soxatu toon bonu toon dafa juboon tegu ci aw yoon gouverner teg ko ci yoon ko looloo ko mayoon mu mën a dem ba ci digg àll bi ci ron garab yi mu tëdd fay nelaw moo tax ba ko fa mbokk ma fekkee ne ko la Omar ibn Abdul Aziz ci suufu garab muy nelaw en tant que président de la république en tant que amirul mu'minin lii ak njuba ko man lii di ko jubut mënoo ko ne ko buute nag ñi nga xam ne fu ñu toll ña ngay laqatu ànd ak 1000 sécurité ñu ne loolu jubadi la alalu réewam da ko sàmmoon teg ko ci yoon moo tax moom itam yàlla na ko yàlla fay Omar ibnu Abdul Aziz ñu gën koo gëstuwaat bu baax mbokk yi lii rek la ñu waxoon ne dinañ ci ñëw tuuti rek naqarlu bu baax ak ñaawlu jëfin gii nga xam ne tey jël nañ ko teg ko injustice bu mat sëkk ci nga xam ne mooy Sëriñ Abo Mbacké Sylla ñu naan ko amir muy dongab daara waaye di nitu lislaam génnee fa dëkk neexee nag neex a jàngee ñu koy wax jaari yéemu boo ko xamul muy njaareem kër gu mag kër Cheikh Ahmadou Bamba dëkk bu barkeel suuf su barkeel foofu ku fa génnee dara du taxaw sa kanam amul luy fees sa bët doo complexe doo wàccal kenn parce que da ngaa jógee ci dëkk bu tedd bu am taarix am jaar-jaar yoonu murit Serigne Touba def fa 15 ans ba dellu ci boroomam ñu doog ko faa jëlee indi ko Touba njaareem lu bari xew fa foofa ku fa jàngi alxuraan ku fa mokkale alxuraan di nga wuute keneen ku ko mokkal ci beneen dëkk bu dul boobu ak xam-xam ba nga fay jëlee ak charia ba ngay àndal fit wi ngay àndal fulla ji fayda ji ak xam jamono ñun dafa leen génnee muy dëkk bu ñu neex nga ñëw nag fekk ay sagaru nit ay bàyyima ay mala ay nit ñoo xam ne duñu dara bëgg a jaar ci sa kaw rek nangu li nga yor rek di fen ci rajo télé yi déedéet sàcc ndënd yomb na waaye foo ko tëggee moo tax ñuy la demandé kon justice bi ñu leeral lii atte ko joxe dëgg doo nërmel fen kàcc yeeg band yeeg wuyu yeeg say-say yi ñëpp ñi nga xamante ni bii seen loxo laal ja justice bi téye leen loolu nag la réew mépp xëpp seen i ba toog di xool tey donga daara yi ustaas yi imaam yi nitu diine ñëpp ñu ngi xëppi seen i bët di xool ci dossier bii nag fan lañ koy teg ak fan lañ koy jaarale
danañ xam ne ñi ngi ko siqal ñooy ñam tey dongo daara lañ ko siqal tey moo tax yàq réew mi amul tus moo waral tey réew mi nekk ci jafe-jafe yi dongo daara yi di góorgóorlu pour suqali dëkk bi ñuy pasare yenn yi mbokk yi lii lañ waxoon ne dinañ ci indi ak jàngat ci abu amir waaye ci jafe-jafe Tuuba ak ndox meek rotaan gu metti bi waaye njistal yi ñu gis ci jamono yu tabaski bi nag njistal gu mat sëkk ak naafiq gu mat sëkk waaye nag nit ñi téye seen loxo jàppale wuñ askan bi ak coono gi nit ñi sonn danañ ci gën a yaatal beneen yoon incha allah seen mbokk Imam Sall doo leen defal waxtaan bi ànd ci Serigne Cheikh Mohamed Sourou Production waxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin